da ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njariñ ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi di sante borom bi tabaaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye noonu la ñuy sante sunu yaakaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye naka du la ñuy siyaare ak ñaanal si ñam di Xadi Fall toogaay moom Cheikh Ibrahima Fall yal na fi yàgg lool te ànd ak wér waaye ak mboolem njabootu si Tuubaa gi yëpp mboolem Cheikh yëpp waaye naka noonu la ñuy nuyoo ba ak ziyaare Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem rakkam yëpp waaye duñu fàtte sunu Serigne sunu yaakaar Cheikh Sidi Al Maxtaar moom Cheikh Abdou Khadar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye nag noonu la ñuy siyaare bu baax ba njabootu suñu ma xadisi gi ak suñu maay basin waaye buñ ci jiitalee Serigne Mourtada si moom Serigne maay basin xalifa suñu maay basin ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye nag noonu la ñuy nuyoo ba ak ziyaare njabootu Serigne Mor xadisi gi yëpp ci jiital Serigne Ibrahima Adesi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu la ñuy siyaare baax a baax mboolem koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel ci jamono ji ni àddoo ñuy waxtaan ak yéen tey nag ñu fas yéene jëw rek ak yéen waxtaan ak yéen ci tomb bu gàtt boo xam ni dafa am ay laaj yoo xam ne dañuy ñëw rek pour tontu ci incha allahu taala. Sidi Maxtaar kañ nga créé di Bagdad Vision macha allah question bu ma neex la bu xam ne. waaw danaa ci tontu ndax Bagdad dafa ko bëgg ci sama xol moo tax daanaka su ma ciy wax dafay neex ci man lool moo tax waaye Bagdad ginnaaw bi yàlla dogalee ñu bëgg ay audiovisuel montage vidéo caméra cadrage et cetera yu mel noonu daal suñu borom def ñu am ci cofeel bëgg ko lool ñi ciy dox nag te léegi ñu yor suñu téléphone vidéo dara daal koy monté daal koy dugal. léeg-léeg tamit ñu gis yooyu daayira yi ñu bokk ñuy féetewoo ci wàllu vidéo yi ak montage yu mel noonu mbëggeel gi ak cofeel gi di gën a law di gën a ñëw masha Allah ba yàlla dogal ay jimmi jamono yaakaar naa 2025 yàggul Bagdad yàggul ñu ne nag lu tax duñu créer loo xam ni mooy suñu yoon woo xam ne ci li ñuy jaar ci audiovisuel ñu xalaat ci Bagdad lu tax ñu xalaat ko mooy en tant que koo xam ni taalibe Cheikh Abdou Khadar la di bokk ci waa kër Cheikh Abdou Khadar ñu xalaat nag Bagdad Vision ñu gis ne mu daal di fekki bëgg-bëgg bi ñu am ak vision bi ñu am mooy suñu bët xool nañ ko fu sore foo xam ni tey damay wax ne Bagdad lim bëgg yéen ñi ci am ak bëgg-bëgg bi mooy ñu dem ba information buy génn ci yoonu murit maanaam xel yëpp dem ci Bagdad ci xarañte gi en même temps intelligent gi ak ñi ci nekk bëgg gi ñu koy bëgg ak ñoom fi ñu egg ci niveau kon Bagdad am na foo xam ni fu sama bët tegee vision bi daal dugg ñu nekk Bagdad mu def nekk Bagdad Vision TV ci 2025 bi daal ci la defar Louga ci la commencé nag di def scène bi léeg-léeg ma defar samay vidéo dugal ci scène bi di def noonu ba yàlla dogal nag tey jii ñu nekk ci nag di ci nabbi ba fii ma waxee yow sax liñ ci bëgg dëgg mën naa ne amaguñ ko lool wax dëgg yàlla waaw. waa kay deuxième question macha allah la am solo la ndax Bagdad gars yi ñu ngi koy jàppale. waaw ñu ngi koy bëgg nag jàppale gi am na ci solo comme ni ma ko waxee sànq ci sama kàddu yi njëkk Bagdad waaw loo xam ne la pour Sidi Maxtaar kase
mais mboolem jullit yi mboolem murit yi rawatina waa kër Sëriñ Abdou Khadre ñoo ko moom kon ku nekk am nga ci wàll lu ñëpp bokk Wolof Njaay dafa faral di wax lu ñëpp bokk ku nekk am nga ci wàll te ku nekk boo jëlee sa wàll rek loolu daal di kii kon képp ko xamante ni yaakaar naa Baxdaad war nga cee mën a jàpp pour bu dem ñu ngi la ciy séentu ndax Baxdaad soxla na ay caméra ay trépied ay machine ordinateur ay micro maanaam ak lépp loo xam ne daal jumtuwaay la boo xam ni ci wàllu audiovisuel bi daf koy soxla Baxdaad soxla na ko actuellement te it Baxdaad soxla na ay xalaat ak ay conseil waaye Baxdaad lu nekkul kese la soxla yow mi nga xamante ni am nga sa téléphone Baxdaad soxla na la nga dugg ci chaîne bi bind Baxdaad Vision TV dugg abonné su ko defee loolu da nga koy jàppale su ko defee sax doo jëm rek ci abonné yi mais da ngay partagé sem muy gën a yaatu loolu dafay motiver ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Baxdaad Vision di ci liggéey nga xam ne yaa ngi ñoom rek gën a bokk bëgg-bëgg loolu maa ngi ci woo jullit ñëpp rawatina nag njabootu Sëriñ Abdou Khadre gi njabootu Sëriñ Abdou Khadre gi Sëriñ Moustapha Cheikh Sidiya mi nga xam ne mooy suñu sëriñ bàkki ñu ngi lay woo ci Baxdaad bu baax di ci sàkku sa ñaan ñëw nañ ba ci yow sàkku ci ñaan ci yow laaj la ci ndigal nga ñaanal ñu ci waaye mbàkki ñi ngi sàkku sa ñaan bu baax a baax a baax a baax Baxdaad ñor nañu lool ndax tey bu ñu sayoon mu bokk ci seet yoo xam ne dañ leen di bàyyi xel ci information yu wér te wóor waaw te lépp nag culture bu mu génn wàllum diine ku nga xam ne Sëriñ Tuubaa lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnata wal ghara wa inni ahmadu loolu rek moo ko fi taxaw na ñëwaat kon Baxdaad bëggutu génn loolu noonu maanaam yaatal lu baax wane lu baax ak yu mel noonu rek la Baxdaad bëgg seeni dox kon ñu ngi ci woo bépp taalibe Sëriñ Abdou Khadre ko xam ne Sëriñ Abdou Khadre nga yaakaar rek jàppal ne maa ngi ñoo bokk bëgg-bëgg kon maa ngi lay woo ci Baxdaad incha allah ñu ànd ko su ko defee suñ ko àndee maanaam dana woyof lool te du diis kon bu defee ku nekk côté bi nga mënee nga jàpp ci bu baax a baax géwlu Sëriñ Abdou Khadre muy Sëriñ Abdoulaye Mbaye Peex maa ngi ko ci woo xaj na moom yu bëree bëri dana ko ci man kon maa ngi ko ci woo baax a baax maa ngi ci woo nag képp ku yaakaar Sëriñ Abdou Khadre rek loolu dafa matale ko képp koo xam ne ci kër Sëriñ Abdou Khadre nga aju jàppal ne maa ngi la ci woo bu baax a baax rawatina nag fii nga xam ne fa laa bokk te yaakaar na ñu ci ëpp ci ñoom ci waa kër Sëriñ Abdou Khadre lañ muy njabootu suñu Mor Khady Sy gi comme ni ma waxee sànq ba ci Serigne Mor xalifa Serigne Mahmoudan Sy nga xam ne ñun daanaka suñu kilifteef yëpp dafay aju foofa Sëriñ Abdou Khadre si moom Sëriñ Mahmoudan Sëriñ Fallou si moom Sëriñ Mahmoudan ak mboolem njabootu Sëriñ Mahmoudan gi yëpp daanaka booy lim gi dafay xaw a kii waaye Sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñu bokk nekk ak moom fii ci koñ bi ñu ngi koy woo moom tamit ndax moom lañ dëkkal te mu am na ay connaissance yooyu noonu tey bu ñu doon centré rek liggéey bi mën naa taw fexe te mën naa baax kon Sëriñ Abdou Fadil al mustahin billah ñu ngi lay wax ne la liggéey bi kat du ma wax ne sax ñoo ko bokk waaye sa liggéey la yow yaa ko moom ndax lépp sa kanam lañ ko xalaatee ci sa kanam lañ ko tàmbalee ci sa kanam lañ ko defee lépp waaw waaye daal xamal ne liggéey bi moom ñor nañu lool te ñu ngi ci suñu yëngu ak suñu dal lépp liggéey bi la Baxdaad la waaw suñu xam-xam du koy yokk ci mbir bi ñu ngi jaxasoo ñi nga xamante ni ci liggéey bi la ñu nekk ngir suñu xam-xam yokku aussi tamit ñu ngi fexe ba lépp lu ñu am def ko ci suñu lépp daal ci Baxdaad la nekk waaw bu ma soñoon wax ne nit ban lan mooy projet man bu ma soñoon wax lan mooy sama projet man sama projet mooy Baxdaad Vision mooy sama projet waaw projet bi nga xam ne daal tey jii bu nit ñëwoon dañ ma financé wala dara ban projet la am mooy Baxdaad la am comme projet kon yaakaar naa loolu mooy kii bi tàmbali la jërëjëf ndeysaan macha allah waaw loolu danañ ci bëgg lool pour tontu ci Baxdaad dafay couvrir ay événement bien sûr événement boo xam ne da ngaa bëgg ñu defal ko directe Baxdaad daf koy def doon événement boo xam ne événement culturel la mu jàpp ju jëm ci conférence jëm ci màggal gàmmu lépp loo xam ne daal ci diini la aju ngootum xasida yu mel noonu yëpp képp ku soxla bëgg ko defal couverture moo xam direct la
wala dañ lay vidéo wala montel la boo wootee Baxdaat dinañ la ko defal ni nga ko bëggee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw incha allah. waaw numéro yi commercial bi 76 la 611 84 64 wala 78 261 63 67 ñaari numéro yi yëpp boo ci wootee Baxdaat da nga jot waa Baxdaat incha allah te li nga bëgg ci événement wala yu mel noonu danañ la ko defal ni mucc ayib ci kàttanu yàlla. kon Baxdaat kon dafay dox ci couverture événement waaye doxut ci loolu kese waaye tey bu fekkee da nga am sa place wala nga am sa entreprise wala nga am sa daara sax bëgg def benn interview wala benn couverture pour wane publicitaire Baxdaat boo ko wooyee dana ñëw defal la vidéo yu am solo. vidéo yi moo xam vidéo yi su ci paree moom moo xam da nga ko koy jox mu dugal ko ci compte pour jàllale la ko ci plateforme yi mu am wala sax yow yaa koy dugal sa plateforme waaye boo ko wooyee pour vidéo rek moom nan la ko defal comme ni nga ko bëggee incha allah taala loolu amul benn muskila lépp lu waaye bëgg mu jàll daal jàppal dina ñëw ba yegg si vidéo la ko bu ajo fu waa danañ la ko defal ak yu mel noonu yëpp incha allah kon Baxdaat daal yaakaar naa def ci lépp lay dox. waaw surtout loolu conférence yi ñi nga xam ne ay daara la si ay suñu daara lañ man ab suñu daara laa suñu daara yi man maa leen fi nekkal daal suñu daara yi nag buñ jaaxle bépp suñu daara bul jaaxle boo amee événement nooy def ba ko fi ko wal Baxdaat vision rek mu ñëw bu ñëwee incha allahu taala dana la ko defal li nga ko bëggee ci kattanu yàlla loolu moom amul muskila incha allah. waaw rawatina nag cérémonie officielle yi am ak yu mel noonu te it non Baxdaat yëmul rek Touba kese déedéet yëmul ki Touba kese mais les maanaam suñu Sénégal laa bëgg a wax suñu Sénégal fépp fu ñu waay soxla maanaam bul ne daa sori wala yooyu déedéet wool ñu rek ci kattanu yàlla ñu ñëw incha allah defal la ko comme ni nga ko bëggee jàppalante la comme ni ma ko waxee sànq mbirum jàppalante la rek Baxdaat dafa nekk ci yoon bëgg ay nit di jàppalante kon yaakaar naa loolu noonu la demee waaw rabité yëpp suñ daara yeeg comme ni ma ko waxee ñëpp daal moom daal Baxdaat ñëpp ci bokk ñëpp di bokk waaw ñëpp ci bokk incha allah. waaw alhamdulilah ñu ngi sant bu baax waaw xëy na koo xam ne da ngaa tàmbale woon ci jël sa téléphone loo gis vidéo ko nga dem ba mu yàgg nga yor benn caméra di vidéo waaye bi ngay tàmbale sax yore woon trépied nga dem ba mu yàgg nga ne naa jënd trépied lu jënd trépied nga ne naa jënd nangam ba yàlla dogal tey Baxdaat Vision mën na ñëw ci am événement te du indaale jumtuwaay kenn ak jumtuwaay boobu lay indaale loolu nag alhamdulilah waaye nag ñu ngi ciy dollee woo ñëpp nag pour ñu jàpp ci bu baax a baax ndax Baxdaat soxla naa ay matériel baax ndax matériel bi mooy tax li ngay def mu mën a am professionnalisme bu baax li ngay def mu mën a jàll te it xam-xam bi lu mu fi nekk su amul matériel dafay daal di des kon ñu ngi ci woo mboolem ñëpp rek incha allah. sponsor kon ñoom lañ ci njëkk woo waaw ak mboolem jullit boo xam ne rek bëgg nga koo xam ne da ngay def ak moom sponsor léeg-léeg nga jàppale ko ci dara ci connexion bi léeg-léeg nga jàppale ko ci micro bu yàqu léeg-léeg nga jàppale ko ci jëndal ko benn caméra ak yu mel noonu moom tamit léeg-léeg mu lay filmel di la jàllaleel waaw di la defal ay live ak yu mel noonu loolu yëpp incha allah ku ci pare rek boo ñu woowee ci kàttanu yàlla incha allahu taala dinañ ci ñëw baax waaw fi muy tëjee sama kàddu mooy di wax alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha comme ni Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadar moom bëgg naa koo gis xëy na gis naa suñu sii di laaj ko ci ndigal waxtaan ci ak moom mu ñaanal ma ci waaye nag bëgg naa gis Serigne Cheikh bu baax waaw kon loolu tamit ku ma ci mën a jàppale ma gis Serigne Cheikh waxtaan ci ak moom ak suñu Moustapha ak suñu Fallou ak Cheikh Amadou Bassir suñu Bassir porte-parole ak ñëpp daal mboolem koo xam ne aju nga ci njaboot si Baxdaat rek ni bëgg naa tey dem ba ci yow leer la liggéey bi wax la fi nga xamante liggéey foofu lañ bëgg mu yegg ak fi ñu ko tàmbalee ak fi ñu bëgg mu yegg incha allahu taala nga xam ne ñun ñëpp ñoo koy seq ñoo koy bokk tabarakallah waaw Touba Alom nga waaw route héliport laa bëgg wax route héliport boo ñëwee ba Touba Njaareem rek daanaka yegg si nga ci barab bi waaw daanaka yegg si nga ci barab bi buy siyaar rek moom barab bi ñoo jàkkaarloo boo ñu woowee ci numéro yi nga affiché ci écran bi rek bu soobee yàlla da nga yegg si ci barab bi incha allah waaw bëgg nañ studio amagul nag studio boo xam pour Baxdaat kese mais bëgg nañ ko comme li may wax sànq li ma doon wax sànq ci jàppale gi rek amaguñ studio waaye bëgg nañ ab studio boo xam ne dafay fixé wu ñu fay amal ay programme yoo xam ne ay émission la
ak ay waxtaanee diine waaye waxtaanee baaxu Cheikh Abdou Khadre gi ak njàngaleem ak ay jikkoom yooyu yëpp suñu mébét la ci biir projet bi la bokk. mais nag comme ni ma ko waxee rek daanaka daa xalangu dajul fépp waaye nag su gaa yi ñëwee jàpp ku nekk jàpp rek bu ko defee yaakaar naa ni lépp lu ci aju dana mën a nekk incha allah. ñu ngi wax Serigne Sidi Moussa Abdou Khadre yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér sunu Serigne sunu turandoo sunu yaakaar waaye daal ma fàttali Bichri bu Touba ak bu Dakar ak bu mboolem réew mi yëpp nga xam ne waa kër Serigne Sidi lañ ñu ngi leen di wax man ak yéen ñoo bokk liggéey bi. waaw man ak yéen ñoo bokk liggéey baax daal sañ ngeen am effet naa woo ko te du ngeen ko jox dërëm mu ñëw defal leen ko comme ngeen ko bëggee waaye yéen tamit sañ ngeen a jékki-jékki dajale seen dara jënd benn caméra jox ko baax daal wala ngeen jënd benn micro jox ko baax daal kon ma fàttali Bichri ñu ngi ne Sidi Makhtar mi ngi leen di xamal ne leen Bagdad Vision pour yéen la yéen a ko moom maanaam wur leen a xaar nit ñi di leen ci fekk si mais yéen a ci war a jiitu ci njiital Serigne Mame Mor Sànq mi nga xam ne moo jiite bu Touba bi Serigne Sidi bés nekk ca kanamam ak mboolem njabootu taalibe Serigne Sidi yëpp ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp daal ñoo ngi leen di wax ne leen loolu daal mooy liggéey bi lépp loo xamante ni jub na ci kàddu yi borom bi tabaraka wa taala la neex waaye lu ci dëng tamit fa tabarakallahu ndogu li ko doon jàllale moom la xam-xam gàtt loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da ngeen doon wër information yu fiable gaaw te amal leen njëriñ ak si ngeen bokk yi ak Bagdad Vision TV. seen chaîne YouTube bi nga xam ni mooy ànd ak yéen si information générale actualité religion société culture ak lépp lu mu mën a doon itteel askan wi ngeen di si ànd ak ñu professionnel xam wàllu wi gaaw ngeen abonné ci Bagdad Vision TV da ngeen di activer cloche bi rek ngeen connecté ba faw di am actualité si nu mu gën a gaaw te wóor Bagdad Vision TV ànd ak yéen si information si yeneen anam.